Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi gannaaw bi leen nuyuwaat siyaarewaat leen dellusiwaat nañ ci ni nga ko baaxoo di def diiri koor gi di ànd ak yéen ci dugg ci naafale gi yenn aaya yoo xam ne dañ koy jàngat. Yàlla dogal na tey ñi tàmbaloon ak yéen xista Moussa. ñi ngi àndoo yéen ci xista Moussa doon ko nettali tolloon ak yéen ci ba nga xamee ne Moussa kurfan waa ji ba waa ji faatu waa ji xëyaat di xeex mu nar a téye noon ba waa ji ne ko kangal ak maa bëgg rek kem ni nga rey woon bakkan démb far xibaar bi siw ci biir dëkk bi ñu ne Moussa rey na nit. Moussa tiit am benn waay bi bàyyi ko ci barab bu sëriñ ñëw ne ko waa dëkk bi ñu ngi lay préparé ñu ngi complot bu ray la génnal dëkk bi. Moussa génn na dëkk ba di commencé dem ñaan yàlla boromam mu tul ko ci nit ñu tooñkat yooyu. kon tey day mel dañu war a tàmbali wala ma tawajjaha tilqa madyan qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. ne la ba nga xamee ne Moussa dafa jublu côté Madiana ab dëkk la boo xam ne ab yonent moo fa nekk bi ñuy wax Shuayb moo tax Serigne Touba doomam ji muy tuddee sëñ Shuayb Mbàkke dëkkam ba mu sanc sa Touba tuddee ko Madiana boo demee léegi ci biir Touba la koñ la bu yaatoo yaatu. Shuayb bu yonentu moo nekkoon ca Madiana gi Moussa demoon Shuayb bu mu sëñ Touba moo nekk ci Madiana gi nekk sa biir Touba. sëñ Shuayb moomu noonu nga xam ne moom laa tudd sànq sëñ Touba tuddee ko yonent boobu ku am xam-xam la naafale yi ñu gis ñi naafale ci koor gi moo koy joxe ñaan yu bëri def na ko ci téere pour xeetali nit ñi kon ñu ngi def tax ci loolu. kon dëkk boobu ab yonent la fa fekk boo xam ne mën nañu wax Shuayb kon mi ngi dem ne asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil amaana sama borom gindi ma ci yoon bi yi nga xam ne moom lay dox. waaye nag ba mu ñëwee ba yegg ci ma ab Madiana wala maa warada ma ab Madiana ba mu ñëwee ba yegg ci Madiana barab bi nga xam ne fa la ñu rootee muy teen ba bu dee dëkk Saalum ba ñëwee fekk na ci teen ba Casamance boo demee da ngay fekk teen bi ci digg dëkk ba ah jigéen ñi wër ko góor ñi tamit ñenn ñi di naanal fas affaire yi xat moo tax mu ne wala maa warada ma ab Madiana ba mu yegg see ba si dëkk bi rek ñëw si barab yi ñu naan ndax dox na bàyyeekoo na ci barab bu sëri xiif na lool waaye mar na lool te gis na ndox war naa dem xooli gaay yooyu. beneen bi tamit nekk na ku tumaranke ci tukki gi mu doon tukki ndax fa mu bayee ko foofu la ñooñam nekk mu tiit bayee ko fa amul kenn koo xam ne moom la xam ci yoon bi amul ko ma fekk ci dëkk ba mu ñëwee foofu nag wajada alay ummatan min annaas yasquun dafa fekk mbooloo mu bëri ñoo ngi wëgg di nandal seen jur ku nekk di def li la war. waaye nag ba mu fekkee mbooloo moomu di nandal suñu borom ci ni mu waajalee mbir rek mbir yu nekk dafa am lu mu ci laxas fekk na fa ñaari doomu Shuayb yoo xam ne yu jigéen lañ te doomu yonent rawatina doomu kilifa dafay sàmm bu nekkee jigéen di daw góor ñi bañ a jaxasoo. wajada min dunihim imra'atayni tasuudaan mu ngi leen fekk ñoom ñaari jigéen ñooñu ñu ngi yës góor ñi làqu na le te bëgg nañu duy ngir ñëw naanal seen gàtt yi waaye ñoom dañoo toog ne la ci gannaaw góor ña te bëgg nañu naan ñëw taxaw koo xam ne jeexle na bëgg ngaa naanal affaire xat na amoo doole te mun a bët-bëtloo góor ñi. qaala maa xatbukuma Moussa dem ba si yegg na ne yéen ñii moom ban dansere si ngeen nekk lan moo leen dal ba ngeen taxaw ni qaalata la nasqi hatta yusdira ri'a ñu ne ko ñun daal mënuñu wëggal suñ gàtt yi lu may ne naankat yëpp dañ fay bàyyi ko ba dem te loolu dafay yàgg. mu leen nag yéen lan moo tax ñii nekk góor nekk fi di root yéen ngeen nekk ñaari jigéen amu leen doole mënu leen bat baloo fii ba nëpp ñëw ne da ngeen di wëggal seen kii lu xew ñu ne ko abuna seyxun kabir suñu bàyyi de mag la
Moussa dawal li ñuy tuddee teggin ak yërmande bi nga xam ne góor war na ko am ci jigéen saa yu ko gisee mu lot mu di ko dimbale waaye tamit jigéen nag lu mu lot boo ko dimbale ba del wattandiku léegi ngeen koy seetaan ci théâtre koo xam ne day dimbale nit fekk mu yore gaz bu diis mu jël yóbbu ko mu àggee mu saaku kon loo koy dimbale bàyyil xel ba mu xamee seen coono boobu mooy li leen teree wëgg mooy mënuñoo budbudloo ci góor ñi te li tax ñi ñëw di root ci mooy seen baay moo nekk màgget te amul waxambaane ba fa nekk ñi futteeku gis nga jàmbaar tey jigéen kon léegi loolu yéen jigéen ñoo ci gannaaw war ngeen sa jàngee léegi bi mbiru sësee war ngaa futteeku ba amul naa lii liggéeyu góor daal lii liggéeyu jigéen dégg gis nga aja fa saqaa lahuma Musaa yërëm leen daal di leen wëggal leen ba seen jur gi naan ba doyal su ma tawalla ilal silli mu dëdd ma Musaa dem taxaw ci ron garab gi ndax mi nga doog a yegg si dëkk bi xamul fenn comme léegi barab boo yeesee léegi ma faaw nga campé fenn gars yi di la gis di jaaxle ba si kanam nga doog mën a nekk waaw mbaa nga ñëw rek bokk ci ñi nga xam ne moom dañuy mënante nit ñi dugg bokk waaye moom dafa pare dem toog ci ron garab gi moom toogee ci ron garab gi tamit borom moom rek ci la war a mën a dellu gis nga li ma leen waxoon yéen saa yu jeexle delluwaay bi ci kenn rek la moo dafa ne fa qaala rabbi inni lima ansalta ilayya min xayri faqir sama borom fii ma toog nii nag lépp loo ma indil ci yiw ak nu mu mën a nekkee moo xam lekk la wala naan la ak nu mu mën a xeetalee rek tey ajoo naa ko moom yow rek laa yaakaar gisu ba mu jooy jooyandu dem si nit wala laajte ka moo nekk buur ci dëkk beeg ana chef de quartier beeg yooyu déedéet dafa toog jooy boromam loolu ba mu toogee ñaan loolu rek suñu borom ci dooleem fa jaa'at ihdaahuma tamshi ala istihyaa gaa yi ñoom naan nañ leen mu dem ñaari jigéen bañ dem si seen baay wax ko lu xew seen baay yónni kenn ki ci ñoom naka dama nga woo ko moo tax mu ne benn jigéen mi ngi ñëw di dox ci kersa tamshi ala istihyaa loolu lu jigéen ñi manqué la léegi istihyaa mooy di dox doxee ne kersa di xaw ruus mbedd mi di bañ a siggi jàkkaarloo góor ñi waaye mukk léegi moom bi ñuy dox moom dañuy siggi jàkkaarloo góor ñi ba mu fës parce que ñu biñ la romb ñu ngi changé doxin waaye moom ba mu ñëw dafa dox doxee ne kersa ko xaw a ragal jigéen ju baax noonu lay mel am kersa dégg nga ba mu ñëwee lan la ko wax mu ne qaala inna abi yad'uka li yajziyaka ajra ma saqayta lana yow de suñu papa moo lay woo leen rek la lay wooyee mooy li ñu wëggal suñ kii bi loolu la bëgg a fay Moussa daal di wuyu falammaa jaa'ahu ba Moussa ñëwee ci Shuayb wa qassa alayhi al qasas xista bu xew ca dëkk ba yëpp mu nettali ko te moom ab yonent la moom tamit mu nekk ab yonent comme que yonent la te kee moo ko mag Shuayb defal ko ne ko laa taxaf pour am lenn looy ragal na yow tamit minal qawmi saalimiin fi mu toll nii moom tooñkat yee mucc nga ci ñoom bu yàgg dégg nga léegi ba mu ko woowee ba waxtaan ak moom ci loolu nga xam ne jigéen yàgg na am xalaat kenn ci doomam yi moo am xalaat ne ko yaa abati qaalat ihdaahuma yaa abati istajirhu inna xayra man istajata al qawiyul amin mooy kon léegi boo gisee xalaat bu baax danga ko war a joxe léegi tamit kilifa ku nekk war na sa jàngale léegi da ngay gis ko xam day yilif xalaati jigéen ñi mu di ko suufeel di ragal ñu naan la yow ci jigéen moo lay xalaat te yàgg ngeen a gis si biir xiste yi li ñu def loo xam ne xalaat jigéen da si ñëw lislaam bi fi ñu ba mu doog a tàmbale jigéen moo recevoir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ne ko iqra jàngal ba njett ko dafa tiit daw fi mu naan sàng leen ma Xadija moo def ay pexem ba xam ne lu ko dikkaloon malaayika la daal di ko dal goo xam ne bu du ko moom amaana lambay xaw a ñaaw ci ñun ci waxe kon ñoom seen xalaat bi luñ gis dañ ne ko papa kii de moom jël ko nga luyee ko maanaam nga def ko ajir mu lay liggéeyal nga di ko fay ndax kat man gis naa ne ki gën a yeeyoo nga liggéey mu di la liggéeyal nga di ko fay mooy koo xam ne dafa am kattan bu nëpp dafa nekk ku wóor te kii ku am kattan la ku wóor ndax gis nañ ko nu mu leen wëgalee seen affaire ya te nu mu doxalee ñoom mooy lu wóor kese la doxalee ñoom ndax nit ki ñaare bu ñëwee bay wax ak yow rek léegi
da ngay jàngat kon jàngat boobu lu mu gàtt moom jàngat na ko ci Moussa ba mu ñëwee mu wax baayam na ko fexe ko jël mu nekk ci dëkk bi di liggéey nga di ko fay baayam tamit di ko liggéeyloo tamit waaye tamit utal ko can bu utal ko fay goo xam ne fay gu yéeme la dana ko daal man inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayni ala an tajurani samaniya hijaj kon da jigéen ñooy seet nag nee na ko man de leen rek laa bëgg damaa bëgg nga nekk sama commerçant da ngaa nekk ci kër gi di ma liggéeyal waaye nag juróom-ñetti at ngay liggéey bu paree nag ma takkal la kenn sama doom yi waaye loolu moom yenentu am na li muy gis a ñaare loolu dafa am solo lool ci gis-gis yooyu gis ku baax nga fexe am doom ji baax yar ko jox ko ku baax ndax ku baax ak ku baax ñoo mën a ànd loolu war nañ gisee mën a jàngi dégg ndax moom gisee na moom yenentu la yore na te kii ab yenentu la te yenentu doomu yenentu ñu ànd xam naa lu yomb lay nekk moo tax ma ixdam na tey ala an tajirin samaniya hijaj dama bëgg nga kiyel ma juróom-ñetti at mu ne ko fa in mamta asran fa min indik boo ko defee fukki at tamit loolu soo coobee rek waaye man dama maa urid an ansuqa alayka satajiduni insha allah min as-salihin man nag bëgguma di la teg tiis mukk fukki at yi boo ko defee soo coobee rek waaye man du ma la teg tiis mukk loolu tamit liggéeykat yi ak ñiy liggéeyloo nañ ci jàngat nga xam ne nit ki nekkul na da nga koy liggéeyloo rek bëgg koo jàppe mbaam lu nekk nga di ko teg di ko tuumaale yeneen ak yeneen nga di ko teg loolu war nañ ko sa jàngee gisoo mu ne ko bëgguma laa teg dara lu mit an asuqa alayka te boo paree da nga ma fekk man ne ku baax laa nekk min as-salihin sa tëju ne insha allah min as-salihin qaala zaalika bayni wa baynaka ayyama al-ajalayni qadaytu falaa udwaana alayya wallaahu alaa maa naqulu wakiil sama diggante yow ñaari diir yi bu mu si mën a nekk rek man dinaa ko matal mooy fukki ak juróom-ñett yi dégg nga benn noonu du am suñuy diggante te yàlla moom mooy ku ñu wakiilu kon Moussa rokkat na dana ko matal wala maa qada Moussa al-ajala bu Moussa pare ba affaire bi mat ñu takkal ko soxna si wa saara bi ahli dafa jóg bëgg demaat ci ay ñoñam aanasa min jaanibi tuuri naaran dafa dem ci côté barab bi nga xam ne moom la ñuy tuddee jaanibi tuur ci Misra la nekk am ab safarans dégg nga ba mu ñëwee ba si ñooñam da leen wax ne qaala li ahli imkusu inni aanasu naaran la'allii aatiikum minhaa bi xabarin aw juz'in mina n-naar la'allakum tastaluun dafa mel ni comme ab sedd da leen a dikkal foofu mu ne leen ne man de maa ngi wéttali ko ak safara boo xam ne amaana ma indil leen ko wala sax ma indil leen si ab xal boo xam ne da ngeen si mën a jaaroo sedd gi xaw a dal waaye ba nga xamee ne dem na ba si côté xuur boobu nga xam ne mooy falammaa ataa nuudiya min saatil waadi l-aymani ba nga xam ne dafa dikkal jaani bu tóoru noonu googu ci côté xuur bi ñu tuddee waadil ayman xuur bu nekk wàllu ndeyjoor dafa am ku ko woo fil buqaati mubaarak ci barab bu seet barab boobu nga xam ne fa la bëggoon utile safara si mina sajida ci garab googu nga xam ne moom mooy jaani bu tóor fa la bëggoon utile safara si dafa toog rek am kàddu gu ko woo te kàddu googu mooy yàlla ne ko an yaa Muusa inni ana allahu rabbal alamin Muusa man maay yàlla ma bind jaam ñi maay borom bindee fi wa alqi asaaka sànnil sa yet bi nga yor nee na falammaa raa taxtassu ka annaa jaan wallaa mudbiran nee na ba mu sànnee yar bi rek dafa gis mu mel ni ab jaan buy wallaxe rek Moussa tiit wallaa mudbiran rek daw xil daw bàyyi fa yar wallaa mudbiran wane gannaaw kay xaw ma fu mu jënd waaye daw na yu métti dégg nga wallaa mudbiran mooy daw na daw yu métti wane gannaaw yar ba yar bi nga xam ne moom la daan sukkandiku xaw ma ndax doon ko sukkandiku ngir ñàkk mën a doxam dir waaye moom daal daw na nu mën a demee daw na walam yaaqib yaa Moussa suñu borom ne ko lii du la mbugal yow Moussa ñaan gi du la mbugal fekk suñu borom da ko nar a yebalaat ci Firawna waaye nar ko wan pouvoir yi mu ko jox ba noppi wane ko noonu woo ko ba mu wuyu ko mu ne ko loo yor mu ne ko yat mu ne ko sànni ko dégg nga ba mu ko sànni mu nekk jàng rek Moussa tiit daw yu métti mu ne ko waaye yow nga nekk sama yonentu lii du la mbugal aqbil dëgg ma la engagé yat bi jël ko wala taxaf innaka minal laaminiin jëlal yat bi bul ragal ba mu ko jëlaatee mu nekkaat
ab yar boobu noonu ci lay defee yu bëri bi gars yi demee ba toll ci njabar kon fii la ko njëkk a joxe moo ko si muccal ba gars yi demee ba toll ci géej ga moom la dóor dégg nga ma gars yi demee ba xiif tamit moom la dóor dégg nga mar bañ maree sa bàqar fan fajara minus na asharata ayna xad alima kullu unaasin mashrabahum dégg yar boobu noonu kon yàgg na ko yoon kon moom ab yar ci la suñu borom daan def kéemtaan ak beneen moo ci sax beneen moo ci tamit fii la ko wax dana ko usluk yadaka fii jaybika taxruj baydaa min xayri suu dégg nga wad'u ilayka janaahaka mina rahbi nee na ko jëlal sa loxo tamit duwoo sa biir poos boo ko génnee da ngay gis ne dafay leer naññi te du ñaaw Moussa jël loxoom bi dugg ko ci biir poos bi génn gis loxo bi leer naññi mel ni ab làmp dégg nga suñu borom ne ko demal nag fa zaanika burhaanaani min rabbik ila firawna wa malaihi ñaar yi ma la jox nag mooy sa lay moo xam ne sa borom la béye ko jëm si firawna ak ay mboolam ñoom ñi nga xam ne xawman faasixiina ay nit ci kàccoor lañ gis nga ab yonentu saa yu koy suñu borom di yónni du ko wax demal noonu kese faaw dana am lu mu taxañ ci moom loo xam ne saa yu demee ci lay lootalee ñëpp ndax nit dafa doon koo xam ne dafa dëgër bopp bëri pexe boo ñëwee ne ko nii laa mel faaw dana la critiquer boo amatoon lu dëgëral rek moom waaye da ngay def moo tax dañuy wax ne képp ku ñëw ne la yenentu la la nga koy njëkk a wax mooy ku la yónni bu leen yàlla la nga koy waxaat mooy lan nga indi bu la ko wane ba dem ngeen lan mooy wane na yow yenentu nga li mu wane na yenentu mooy loo xam ne moo gis gi nga xam ne moom lay am bu dee Iisa moom dañ ko mayoon ki nga xam ne dafa lu bu ko laalee day wax ku muuma dégg nga ku dee bu ko raayee day jóg wax yul mawta bi isnillah waaw bu raayee saxale bu deewoon ba kii bu ko raayee day jóg dégg nga ki nga xam ne dafa ràmm ba am feebar boo xam ne dafay wàll kenn du ko laal bu ko raayee day wér loolu lañ ko joxoon bu dee Saaliح ñu joxoon ko gilem Moussa mi ñu jox ko yar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ jox yu bëree bëri bu si gën a yéeme ne mooy Alxuraan ji nekk fa ba léegi kenn mënut a indi lu mel ni moom kon loolu Moussa kon suñu borom ñaari yi la ko jox mooy yar bi ak loxo bi nga xam ne moom mooy leer bi mooy yi nga xam ne moo koy wéttali dégg nga moo tax suñu borom ne ko demal ci Firawna ak gaayam bul am lenn looy ragal ñaari yooyu mooy sa mu'jiza qaala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa axaaf an yaqtuluuni Moussa moom ragal dafa nekk ci moom naqari na deret bëri na affaire waaye ragal dafa nekk ci moom gis nga yar bi ba mu kii dafa daw te lan defoon fee ba léegi mu ngi koy fàttaliku mu ne ko sama borom moo tax ma ne mooy yéen bu gën a bëri affaire fu ñu jóg suñu borom wax ko demal mu dem de waaye dafa nekk li di jënte waat leneen ci la nekkee noonu si biir affaire am ci la def ak mbokkam mu far nekk xale yonent ci biir affaire am ki mbokk ndey baay ci la nekkee ak yonent ne ne ko man de damaa rey bakkan si dëkk ba ci ñoom te ragal naa bu ma fa delluwaatee ñu rey ma te wa aqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan te sama mbokk mi nga xam ne moo nekk Haaruna moom moo ma gën a fasaa làmmeñ ndax Moussa dañuy wax dafa kawaran dotom am nañu wax ne ba mu nekkee xale Firawna ba mu bëgg ko xool ndax xam na dara xamul dara da ko tegal xal ak xaalis suñu mu dem ba nar a jël or bi wala xaalis bi suñu borom fil loxo mu jël safara lakk ko ci la dotome mënut a wax lu leer léegi nag comme que moom am na yor ñaari njàqare mooy yow dañ laa yónni nga war a wax te yow sa salaamañ bi des naa fasaa dotom nga te ñaaree sax léegi da ngay gis ne ku am problème wax ñaaree naqar deret da koy yomb ku dër boo ko moytuwul moom léegi-léegi mu kur fañ la ci kii bi dégg nga ñaaree léegi ñu demee noonu léegi naqar deret da leen yomb rawatina bu ñu war a wax loo xam ne dafa am solo ba noppi nag yaakamtee ko comme que loolu moo ma dal nag sama mbokk mi Haaruna nag moom ma gën a fasaa fa arsilu ma'i ridan yusaddiqini inni axaafu an yukazzibuuni yónni ko mu ànd ak man dëggal ma ndax ma ragal naa ñu fen loo ma te comme que man fasaa na te dafa bokk ci pédagogie nga mën a wax daaneel nit ñi boole ko ak man suñu borom ne ko sanasuddu aduddaka bi aqiika wa naj'alu lakuma sultaana falaa yasiluuna ilaykuma bi ayatin antuma wa man ittaba'akumal ghaalibuun dégg nga nee na ko nag dañ la dëgëral sa wàll ci sa mbokk mi nga xam ne mooy Haaruna
te dañu def yéen ñaar ñëpp ngeen nekk ay buur dégg nga nee na nag du ngeen yegg ci ñoom ci seen kawteef yi ñu leen jox yéen ñaar dégg nga waaye yéen ak ki leen topp ku nekk rek ñooñu ñooy nekk ci dëgg ñoom la ñuy tegtal dëgg ñooy not dégg nga nee na fa lammaa jaa Moussa bi ayatina bayyinaatin qaalu maa haazaa illaa sihrun muftaraa ba mu ñëwee indi Moussa ne ko man yàlla ma yónni waaye nag ñoom gaa yi dañ koy wax ne ko yow de Moussa daal indiwul si lu dul ay njabar yoo xam ne si ay fen rek ci nga nekk te lu mel ni ma suñ koy dégg suñ bàyyi yu njëkk ñi koy woote yow rek yaa fi nag gëlët bëgg fee woote lii dégg nga wa qaala Moussa rabbi a'lam bi man jaa bil hudaa min indi wa man takun lahu aqibatu daar innahu laa yuflihu zaalimuun Moussa ne sama borom de moo ma jox ab moo ma xamal ak njub goo xam ne ci moom la bàyyeekoo dégg nga ak lépp loo xam ne mooy nekk ci mujj mbiri te nag képp koo xam ne tooñkat la moom du texe du jëriñu si lii Firawna ci la daal mer ne yaa ayyuhal mala'u maa alimtu lakum min ilaahin xayri dama leen xamal beneen yàlla bu dul man dégg nga ci noonu nga xëy toppee comme que gudd na te bëgg nañ ko tënk tey ci mer googu noonu ci la Firawna jàppee ne moom daal Moussa mi daal moom faaw rey ko rek mooy pexe yàpp na dafay njabar ñu wootante ci njabar gi su noonu la demee ba nga xamee ne topp na ko di ko dàqe ba Moussa génn dëkk ba suñu borom ba mu ñëwee ba si booru xaw suñu borom ne ko dóoral yat bi ba mu ko dóoree yat bi daal di def fukki yoon ak ñaar te Moussa fukki giir ak ñaar ñoo ko toppoon fukki giir ak ñaar ku si nekk rek aw sa yoon ba mu demee ba yegg na daal di génnee yat bi waa Firawna daal di lab ci kaw tënk dégg nga moo tax ba nañuy delluwaat ca kaw pour tënk rek fa atba'ahum Firawna wa junuuduhu baghyan wa adwan hattaa izaa adrakahul gharq mu ne Firawna ak soldaaram topp nañ Moussa waaye beneen dab gi dikkalee qaala amantu annahu laa ilaaha illa allazi amanat bihi banu Israil wax nañu foofu gëm yàlla ba koy def carrément waaye suñu borom comme que namu ko ci moom te bew na ba tollu foofu wax nañu ba mu wax ne annahu laa ilaaha illa allazi laa ilaha illa allah la bëggoon wax suñu borom fil ko mu ne illa allazi amana bi banu Israil te waa banu Israil kuñ ga am nañu ne boppam la si jublu mooy def ne amul benn yàlla bu fi nekk ki nga xam ne man waa banu Israil la gëm Moussa ci waa banu Israil la bokk bu fekkee ne tamit Moussa la si jublu ba tey boo xool illa allah ci lay gën a leer am nañu ne amana bi banu Israil la googu moom boppam la si jublu moo tax boo xool illa allah rek mun naa mucc waaye illa allazi amana bi banu Israil la wax daal di wax wa anna mina muslimin suñu borom ne ko déedéet doo dugg de mukk yow moom fi mu toll nii moom doo dugg laana wa qad asayta qablu yow fi mu toll nii léegi ngay jéem a comprendre te yow bu njëkk yaa ngi ba nga nekkee Firawna ba léegi yaa ngi mooy wa kunta mina mufsidiina yàqkat bi gën a mag si yow mooy kenn xamul ñaata bakkan nga rey kenn xamul ñaata junnee bakkan nga rey tey nga bëgg ñëw ne da ngay jébalu gannaaw bi la affaire bi du fi nekk de leen rek lañ leen mën a garantir nag fa léemoon ne jéege bi ba dina ki la takoon liman xalfaka aaya wa inna kasiiran mina naasi an aayaatinaa la gaafiluun tey nag sa jëmm ji nii nga xam ne moom mooy Firawna dañ ko muccal nag dañ la rey nga dee de waaye duñ ko bàyyi muy nëb wala muy saxe wala muy dem dañ ko bàyyi ne du yàqu du yàqu ba léegi wax nañu Égypte boo demee fekk fa jëmm Firawna lan moo tax yàlla ne dañ la garantal sa jëmm ji du yàqu ngir képp ku ñëwaat ci ginnaaw Firawna am ak kawteef yi mu jàngee ci Firawna li takun liman xalfaka aaya wa inna kasiiran mina naasi an aayaatinaa la gaafiluun am na ñoo xam ne jëmmi Firawna jooju noonu ci lañu duggee si islam am na koo xam ne ku weddi ko tar la waaye ba mu demee ba jàng aaya ba gis na Alxuraan wax na ko te gis na Firawna ci la xam ne Alxuraan mooy Alxuraan ci la dugg si islam dégg nga waaye nag Alxuraan wax na ne ñu bëri nag suñu aay yooyu ñuy def ngir ñu mun see gémmee dañ koy weddi Firawna wax nañu boo demee Égypte ba léegi boo fayee ñu wan la ko fan yii sax léeg-léeg nga gis si TikTok bi ñu wan la jëmu jaa ngi noonu kon comme que guddi na te bëggoon nañu kaa